salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci suñu chaîne YouTube TV Patriote tey nag suñu waxtaan ñi ngi ko bëgg a accès ci Cheikh Anta Diop bëgg a indi ay leeral rek ci li tax moom mu dugg ci politique ak combat yu bari yi nga xam ne doon na ko mëne ak ñi nga xam ne dañoo jógoon di ko xeex lan moo tax ñu doon xeex Cheikh Anta ginnaaw xam-xam la yoroon ba pare jël xam-xam bi di ko wasaare. Cheikh Anta moomu nag ku ne xam na ne 1953 ci la nekkoon secrétaire général étudiant du Rassemblement démocratique africain muy RDA. RDA boobu nag bànqaasub étudiant la goo xamante ni dañoo bootu woon ci ginnaawam ngir gëm-gëm bi ñu amoon mooy non seulement Sénégal am indépendance waaye ñu taxawal état fédéral africain boo xam ne daray tubaab du ci am. loolu nag taxoon na ñi déclaré guerre Cheikh Anta bari lool ndax xam nañ ne ñi ko wër ñëpp ay intellectuel lañ ay boroomi xam-xam lañ te ay ndaw lañ te ku ne xam ne ndaw mooy avenir. Cheikh Anta nag li ko dugal ci politique ak kañ la ci dugg danañ ci ñëw ndax moom mi ngi dugg ci politique 1947 1947 nag bi muy dugg ci politique. gëm-gëm bi mu amoon wax naa leen ko mooy Sénégal am indépendance moom boppam waaye ñu taxawal état fédéral africain boo xam ne day seet wecc ci nasaraan bi maanaam tubaab du ci doon dara ndax moom li mu gëmoon mooy ñoom fa tubaab yi roote fa la ñu roote la tubaab yi jàng moom lañ jàng kon pratiquement war nañu mën a ñëw doxal Afrique te tubaab bi du ci doon lenn ndax xam-xam rek mooy doxal àdduna. ndax boo demee ci journal bii nga xam ne mooy la voix de l'Afrique noire bind na ci benn article di wax ne colonisation nuñ ko mënti defee ak ci bépp forme seen Afrique du ci mës a développé moom nag boo xoolee ci wàllum njàngam sax da ngay gis ne bi mu jàngee ba war a def thèse 1954 thèse bi nga xam ne moom la bindoon mi ngi ko accès woon ci Afrique ak civilisation ak nit ku ñuul ci boppam ak Égypte ancien mais professeurs yi wala ñi nga xam ne ñoo doon encadré wala ñi nga xam ne ñoo yoroon mbiri thèse bi wala ñoo ko doon taxaw d'accorduñu woon pour mu jàll parce que kii di André Aimant xaroon na tànk tubéyam ci thèse bi nga xam ne moom la Cheikh Anta bind du mas a jàll ndax le fait que moom mu valoriser nit ku ñuul yëkkati nit ku ñuul ak ne civilisation ci nit ku ñuul la jóge rek loolu saaga la ci ñoom ñu ne du jàll ba finalement Cheikh Anta dafa mujj jël thèse boobu def ko livre muy nation nègre et culture te thèse la ci jublu woon mais mujj gi daf ko def livre daf ko jël def ko livre am muy premier livre bi nga xam ne moom la njëkk a bind dans l'histoire muy nation nègre et culture ndax boo xoolee Cheikh Anta moom même bi nga xamante ne nii mi ngi jàngale wala mi ngi def ay conférence tamit du masa dañ ci wax ne Égypte ci boppam moo njëkk am civilisation ci àdduna bi te tubaab bi dañ ko doon bañ te civilisation boobu li ko dugal Égypte il faut que ñu leeral ko parce que bu ñu remonté ci histoire wala am njàngaleem dañuy gis ne Afrique noire ci boppam moo inspiré Égypte maanaam Égypte ancien Afrique noire moo ko inspiré Égypte moo inspiré Grèce moo njëkk am civilisation ci Europe parce que boo xoolee philosophie gën a mag ci Grèce Égypte lañ jànge donc loolu Cheikh Anta mi ngi ko doon leeral parce que boo xoolee 1974 am na benn conférence bu amoon Égypte boo xam ne boroom xam-xam yi gën a mag ci àdduna bi daje nañ fa mais Cheikh Anta ba mu ñëwee dafa def discours bi mu fa def wane na ni moom fam nekkoon ba léegi foofu la nekk mooy Égypte moo njëkk am civilisation ci àdduna bi Afrique noire moo inspiré Égypte maanaam loo gis Égypte rek Afrique noire ñoom ñoo dëkkoon Égypte parce que seeni jeexital ma nga fa même seen musée yi da ngay gis ne làkk yi ñuy làkk ci Afrique noire ba léegi am na ay vocabulaire yu fa des kon ginnaaw bi la fa arabe yi nekk mu nekk Égypte boo xam ne ay nit ñu weex ñoo fa nekk mais à l'époque ay nit ñu ñuul ñoo nekkoon Égypte kon civilisation mën nañ ne ci nit ku ñuul la jóge ci nit ku ñuul la jóge loolu nag tubaab yi yàgg nañ ko bañ mais Cheikh Anta li nga xam ne ñun moom la ñuy déplorer ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéey na ko
ak wane gi mu doon wane suñu ay valeur ak yëkkati gi mu ñu doon yëkkati parce que borom xam-xam yi gënoon a mag ci àdduna bi dañoo taxawoon di xeex ne nit ku ñuul amul histoire nit ku ñuul amul démb c'est pour cela moom moo tax ñun xamaguñu suñu bopp ba tey parce que bërki démb dama gis xalaat TV jàllale lu am solo muy benn xale bu doon essayer di defar benn dispositif scientifique ci wàllu astronome man bi ma ko gisee sama xel dafa dem ci Cheikh Anta jàngale bi mu ñu doon jàngal ñun wala yoon bi mu ñu bëggoon a teg bu ñu ci tegoon tey ñi ngi defar ay avion ñi ngi defar lu nekk parce que moom gëm-gëm bi mu amoon mooy nit ku ñuul ak nit ku weex différence de peau bi du dara li am solo mooy jàng boo jàngee rek da ngay xam kon képp ku am xam-xam dañ laa jàppale moom li mu gëmoon mooy indi xam-xamam Afrique mais état yi fi nekk jàppale ko pour mu suuxat ndaw ñi ba génération bu ñëw nekk génération boo xam ne génération buy jariñ lay doon génération buy participer ci suñu développement continent lay doon mais malheureusement bi mu fi ñëwee ay politiciens yu ignoble la fi fekk 1960 1960 bi mu ñëwee ñi fi fekk Sénégal ñoru leen ay tubaab yu ñuul lañ woon moo tax ñu jël Sénégal jaay ko yàq nëbbu ñu Cheikh Anta ba ñun jariñoowuñu Cheikh Anta xamuñu Cheikh Anta Diop